Ballago tàggoogul ak yoon léegi yër leen l'Observateur wala ngeen ubbi ko Thione Ballago Seck ay mbiram ak avocat ña nga woon démb ca kanamu chambre d'accusation la ñu fa doon sàkku ñaar la benn bi moo di annulation procédure di Thione ak li ñu koy toppee ñu neenal ko l'Observateur nañu loolee ñetti fan ci weeru sàttumbar ca la ci avocat yi di xam lan la ca yoon wax beneen càkkutéef ba di liberté provisoire bu ñu bëggaloon jiital Ramadan gi di Thione Ballago Seck liberté provisoire ba chambre d'accusation da koo bañ avocat yi Thione Seck yi lu ne def nañu ko waaye li leen avocat général ba di Jaw wax moo di mënuñoo génnee Thione Seck ndax day turbale ordre public bi avocat général bi ne leen firnde laa ngi ne léegi koo jox billet banque dana ko xool boor bu nekk dana ko niitaat ko li mu lay laaj moo di ndax du billet Thione maanaam ndax du faux billet avocat général bi jaw ne nit ku mel noonu mënuñu koo génnee ci kaso bi populaire nañu liberté provisoire bi ñu bëggaloon Thione Ballago Seck chambre d'accusation bañ na ko Le Quotidien nañu Thione yaakaaram yàkkeeku na enquête nañu Thione Ballago Seck liberté provisoire bi koy avocat doon sàkkul chambre d'accusation bañ na ko Thione Ballago Seck day wéel ab tournéem ci biir kaso bi Grand Place ñu li leen yoon wax moo di munta nekk Thione mënuñu ko jox ab liberté provisoire laas ñu chambre d'accusation bañal na Thione Seck liberté provisoire bi gën na diital njiita Ramadan ci kaso bi ku def loolee di justice sub Sénégal day lambatoo ko tañax yi kaddu yu tuuma la yu bawoo ci avocat yi Sidi Mohamed Bouhaleb kaddu yaa ngi ci xët mu njëkk Sud Quotidien démb avocat yi Sidi Mohamed Bouhaleb bi dañ doon janoo ak taskatu xabaar yi li ñu bëgg a jël Fatou Bassirou Faye gàll ko ci ndoddal Sidi Mohamed Bouhaleb loolee la avocat yi doon jéebaane enquête nañu yëf yi dafa sax far jaxasoo ndax avocat Sidi Mohamed Bouhaleb bi àndut ak doyen des six ci li mu wax Tombon Wali moom waa këram ñoo ngi sàkku ñu génne ko ci kaso bi ndax nee nañu defatu fa dara avocat Tombon Wali di maître Bamba Cissé ci la Sénégal mu ne ñu fi ñu tollu tembe minute bu Tombon Wali defati ci kaso bi yoon amatu ca détention arbitraire lay doon maître Moussa Bokar Thiam di avocat Sidi Mohamed Bouhaleb ci l'Observateur mu ne ñu fa danañu dem ba Cour suprême bu ko jaree ne duñu toog mukk di seetaan ñuy jël seenub client Sidi Mohamed Bouhaleb di ko yóbbu ci assise di ko fa atte maître Thiam nañu bés bi ñu reyee Bassirou Faye bés boobee ku taxaw ne ca ngoon nga gis nga ak say gët Sidi Mohamed Bouhaleb ci université ba wax nga lu la neex Observateur nañu bu aju woon ci waa police rek enquête bi jëm ci faatu Bassirou Faye du yegsi fii ndax ba ñu dóoree Bassirou Faye balu fetal ci bopp mu jaare fa faatu ñuy enquête ba dem ci réewum France jëli ji fa ab balkat di expert balistique indi ko waa ji bi mu ñëwee bëgg def ab liggéeyam waa police dañ ciy dëgg seen tànk ne lu mu laajoon jëm ci xibaar moo xam ci fetal gi la wala ci bali fetal yi waa police dañ ko doon bañ a jox bëgguñu woon enquête bi sotti laas moom xëy ci police ak gendarmerie ak jëfi ma tey ji ñu nekkee ci réew mi force de l'impunité noonee la leen journal bi xëy tuddee yéenekaay bi nañu dañoo war a taxaw askan wi ci seenu kaaraange waaye fu ñu dem ngir wàllu kaaraange def fa njombe lu ñu naan nu ñu ko mënee di faat doomi aadama yi colonel Abdoulaye Assis Ndaw bi ko waa laas yéenekaay laajee xalaatam ci mbir mi li mu leen tontu mi ngi ci biir journal bi moo di force de l'ordre yi dañoo war a bàyyi fu ñu nekk jàpp nañoo amee loi enquête bàyyi fi police ak gendarmerie xëy ci soldat yi ñaari junniy soldat ak téeméer yi ñu waroon a yóbbu ci Arabie Saoudite le journal bi di laaj ci fan la mujj enquête nañu budul ay naxit soriwu ko nañu sori mbir moomee tuuti ca dali ci Le Quotidien Alioune Badara Diakhaté di taximan bi doon def ay ñaawteef teg nañu ko loxo yéenekaay bi nañu ni mu doon def moo di ab taxem la yoroon di wër ci diwaanu Ndakaaru client bu jigéen rek lay jël te bala mu lay jël dalay xool ba xam ne yow mi am nga teranga bu la jëlee wër ak yow dëkk bi teere ak yow technopole dana la fa tëddee ba noppi jël li nga yor Le Quotidien nañu am na kum ko def koo xam ne bi mu ko tëddee ba noppi ci anam wu ñaaw la ko bàyyi ñu bàyyi ko moom taximan bi di Alioune Badara Diakhaté te dem ci populaire fekki fa ñeneen ñoo xamee àdduna bàyyi na leen di ay nit yoo xam ne dañu leen a jàpp bi ñu leen jàppee ba yóbbu leen tribunal war leen a atte bés bi ñu leen di atte ci salle d'audience ba ñoom ñoo ñu war a atte avocat yi leen doon layil benn ci avocat yi la ñu tafu portable am